gis nga Macky Sall yow bu la ak sénégalais yi dalee billaahi wallaahi bala ngaa dee di nga torox yow ak sa njaboot. parce que Macky Sall mënoo téye nit ñi ñaari at bay dugg ci ñetteelu at ngeen ne président Sonko dafa violé benn xale bu jigéen ngeen téye nit ñi ñaari at ba ñetti at ba léegi amoo leen ci preuve tey ngeen xëy juge bi ne président Sonko toppeewuñ ko viol toppeewuñ ko menace de mort waaye corruption de la jeunesse lañ koy toppee. looloo waral ñu ne dañ koy tëj ñaari atu kaso ak amende bu toll ci 600 000 moom ak Ndeye Khady Ndiaye. léegi yéen dossier boobu noonu ngeen rey ci ay jeunes ñàkkuloo ci ay doomu aadama seen liggéey def ci nit ñi lu ne teg nit ñi fitna bu nekk te dossier boobu dara nekkul ci tey firndeel ngeen ko leeral ngeen ne dossier bi dara nekkul ci woon. mais Macky Sall lan nga jublu woon ci dossier boobu pour liquider sa adversaire politique rek nga ci jublu woon. gis nga Macky Sall àqu sénégalais yi bu la dalee yow ak sa njaboot yëpp di ngeen torox digg bëccëg ndar kàmb billaahi wallaahi coono yi nga teg sénégalais yi naqar yi nga teg sénégalais yi fitna yi nga teg sénégalais yi sa nguur gi ba nga fi toogee ak léegi bu la seen àq dalee yow Macky Sall di nga torox yow ak sa njaboot. président Sonko nag dafa am ndam lu tax dafa am ndam mooy li ngeen ko doon jiiñ yéen a xëyaat setalaat ko ci bam set wicc xëyaat ngeen setalaat ko ci bam set wicc. léegi nag nee ngeen da ngeen koy tëj prison mais tëj prison boobu jubluwoo leen ci lu bañ mu dem ci élection 2024 yi ndax xam ngeen bi ngeen defee seen sondage xam ngeen ne président Ousmane Sonko bu bokkee premier tour yi da leen di gagné. da leen di gagné du seen morom mais lii ngeen di def nii fas yéene tëj président Ousmane Sonko ci kaso bi askanu Sénégal ñoo leen ci dul seetaan parce que affaire de naafeq la affaire de banditisme la affaire de wuyu la askanu Sénégal duñu leen ci seetaan te Macky Sall. billaahi wallaahi wa taalaahi jeunesse bi yéen a war a takku parce que Macky Sall fu mu jëmee seen réew mi baaxul te lii muy yoot nii bés bu ko amee yéen ñëpp ay jaam ngeen di doon ci dëkk bi dootoo leen amati njariñ ci Sénégal ndax Macky Sall xamul ku dul boppam ak doomam ak njabootam yéen ñëpp jàppewul leen nit boppam la jàppee nit jug leen ngeen taxawu seen réew ngeen jàppale seen réew ngeen liggéey ngir seen réew jëm kanam Macky Sall du président bu baax.